11h moo daal di jot ci dëkk bu sell bi di Touba. ci lu soriwul dara Baqiya ay góor ak i jigéen ñoo nekk di daan seeni doole ci kàmb yi nga xam ne fi lañu sotti mboole mbalit muy génnee ci dëkk bu sell bii di Touba. li ko dalee ci feeraay ba ci kawsu bàyyiwuñu dara lépp lañuy for di ko buuju ci mbalit mi ngir di ko yóbbul seenu njaboot. ñu ñëw di daan suñ doole di for feeraay ak kawsu. naam naaj bi tàng na lool teewul ñu ngi daw di dogale oto yi ngir rek di am loo xam ne dañu koy fortaatu mën koo jaay di ci dundal seenu ko njaboot. naam oto yi bari na lool waaye taxul lekk mbalit mi wala sax feeraay ak kawsu yi ñuy for taxul mu bari lool ci biir mbalit mi. oto yi ñu ngi ñëw dañoo indiwul dara xamoon naa am ñu nekk ci biir dëkk ba de buuju xuma borom oto yi ñoom tamit dañuy buuju waa léegi si daal moom dara ñëwatul. fii daal jigéen ñi ñoo fi nekk di fi daan seen doole di fi jaayante nag wax dëgg yàlla ndax jigéen ñi ñu fi fekk wax dëgg yàlla jàmbaar lañu lool te ñu ngi liggéey wax dëgg yàlla ñuy ñaan nag suñu borom gën ñoo dolli xéwal ku ñu mën a jàppale daal bu mu gën a taw feexe gën a xéwale daal dana doon gën a baax lool loolu daal la ñuy ñaan. moo fortaatu rek ndax kawsu bi fu ne am nañu ko jëndee 125 feeraay bi tamit daa daanu fan yee ci ginnaaw ndax daane nañ ko ba di ko jëndee 125. kilo kawsu bi 125. waaw ak feeraay bi yëpp ñoo tolloo. dëkk bu metti ak ñàkk pexe waaye tamit ñàkk lu ñu def rek moo leen dugal ci métier mi waaye sax nekk na métier moo xam ne bari na ay danger waaye tamit bari na ay risques yu ci nekk lool ba tax na ñu ngi tàllal loxo état bi ngir mu daal leen di jàppale bu baax a baax ak képp koo xam ne rek mën nga leen a jàppale ci lu si mel ni ay masque eau de javel ak tamit ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy jëfandikoo bu ñu nekkee ci bile liggéey. waaw dañ ci am fortaatu rek waaye nag naaj bi daa tàng te dañ fi sonn xam nga ne nekk ci mbalit mi moom yoroo masque yoroo dara risque la moom waaye nag boo amul pexe tamit ci nga mën a jàpp. waa ji nag moom niki tey la tàmbali ab liggéeyam fii ci biir mbalit mi ngir rek moom tamit di ut lum am ngir daal di koy yóbbul ak njabootam. tey laa fi doog a ñëw wax dëgg yàlla doon xool si wàllu liggéey bi nan la demee soxna yi daal wax dëgg yàlla soxla na ndimbal lool ku leen dimbali ku leen mën a jàppale nag te yàlla tax nga jàppale leen te yàlla tax ndax sonn nañ te jàmbaar la. moom wax dëgg yàlla comme tey laa fi doog a ñëw moom xamaguma liggéey bi nan la demee gis naa daal jigéen ñi wax dëgg yàlla di ci góorgóorlu di ci daan seen doole di ci faj seen soxla en tout cas daal li ma mën a assuré daal mooy ku leen mën a jàppale daal nga jàppale leen te yàlla tax daal ak jëmi sëñ Tuubaa daal loolu daal moom loolu moom lu ma bëgg la moom ndax bi ma leen fi gisee yërëm naa leen lool te xam ne naaj bi tàng na te it ay jaboot lañ te wax dëgg yàlla bëgg lu ñu dimbalee seen i borom kër rek moo leen tax ñu nekk ci naaj bi tàng bi di sonn kaw soog feeraay lu ñu mën a for rek ba mën caa am dara rek ñu ngi ci biir loolu rek la waaw. métier mi xanaa bëgg a tedd rek bañ a nekk ci yëfi jàmbur rek mbaa ñi lay gis si naka sa dund noonu ndax xam naa ne 1000 francs bi nga fay jëlee mbaa 1500 bi moo gën ngay dugg ci leneen waaw moom buñ ñu ci jàppale woon daal ba mu gën a dëgër moom dina gën a baax. léegi lan ngay wax ci wàllu état bi fi nekk ngir ñu jàppale état bi xanaa ñi jim ñee jàppale rek te xam ne ay jigéen leen dañoo amul pexe bu ñu amoon pexe dem liggéeyee leneen waaye gannaaw lii fi sës te bañ ngaa mooy yàlla moom ñu nekkaale gum ci lii rek ba ndimbal fekk ñi ci rek.